gëm-gëm gi ak jikko ji ak melokaan yi ñoom bi ñëwee dañoo jàng alxuraan jàng hadis jàng siira fexe tabax ci seen bopp tabax ci réew soo gisee léegi nag jàngkat yu bëri taxawal dara jëfe leen ñoom dañuy jël xam-xam kese bàyyi fa la doon yóbbu xam-xam su boobaa nag lu riwaaye yu bëri bëri itam li taxawal dara du yomb ndax bakkan mooy jiitu te bakkan bu mu jiite yàqu bokk nañ ci xutba gi yéeme na macha allah waxtaan yi neex na trop dafa am yoo xam ne alxuraan moom mel noo xam ne doo ci dëkk dafa am ne dafay am aaya yoo xam ne suñ ko jàngee da ngay foog te teel a wàcc te loolu Seydina Omar la njëkk a dal bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina bañ jàngee maa Muhammadun illaa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum alaa a'qaabikum wa man yanqalib alaa aqibayhi dafa mel ni mu ne aaya bi tey la doo ko wàcc pour moom mu ngi ko doon jàng ci alxuraan waaye comme heure bi yegg seen bi ko Abubakar jàngee dafa mel ni ci aaya bi tey la doo ko wàcc waaye boo seetee benn phrase bu gàtt ci biir alxuraan rek la woon na jullit yi seen situation yi ñu dund tey yëpp mooy inil kaafiruuna illaa fii ghurur gis nga aaya boobu bu jullit yi nafaraat la rek léegi de ak li ñuy tuddee aadaatul qasr ak méthode bi ci alxuraan waxee inil kaafiruuna dafa def naf yi ba pare doo ko def isbaat loolu la ñuy tuddee qasr maanaam yéeféer yi nekk ñu ci dara ci lu dul xor su fekkee am jullit nag yàlla na ne yéeféer yi nekk ñu ci dara ci lu dul xor ay la yoween accords yi ñu si ñoom yom sax loolu lañ ciy gis jëflante yi ñu jëflante ñoom loolu lañ ciy gis loolu nag mag ñi alxuraan rek nekk seen bopp fu ñu jéegoo alxuraan la fu ñu jéegoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu teg seen bopp dafa njëkk a wax gaayam génne àddina mu ne xam am ci Ahmadu Bamba mu ne xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini tawas jawaisa tuxni kulla ma fiini fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi mu dem ba ci biir xasida mu ne su ma amee soxla wala ma am aajo daawatu salaat ma ñaan borom xaras ndax mooy ki nga xam xaras mooy li tim bindee fi yàlla yëpp kon ki moom li tim bindee fi yàlla yëpp su fekkee kooku laa yaakaar kon li juróomam wax dëgg yàlla waroon ma fàgg waaw xaaral li yar kat ne boobu salaatin kaay dem ci buur yi tawus jawaay sa turni kulla maa hiin waxtu wu weer dee fay nag am sa tiram fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi ma ne leen yàlla doy na ma doyloo naa in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watanin daawtu salaayni qabla raati wa siini su ma amee soxla wala ma am ragal ma ñaan ki nga xam ne moom xaras te xaras boo leen bindee fi yàlla yi ni asamaan tiimee kaw suuf noonu la xaras tiimee boo leen bindee fi yàlla yi kon ku yaakaar koo xam ne lépp lu am moom moo ko tiim ay li wén doo ragal lu juróom mbaar kon nag yii yëpp ay yaru mag ñi la yoo xam ne ñoo ñu ko jëmbatal ba tey réew mi fu la neex def daara fu la neex def jàkk lii yëpp wiraasa mag ñi la parce que kii tabaxal jumaa ji fii dëgg rek lay dekkal maama Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ci biir Kaolack lañ lakkee woon jumaa am tey buñ demee ba digg Ndakaaru ab sëtam taxawal fi jumaa ay li yéen tubaab yi lakkoon jumaa am bu ñëwoon fii dañu am gàcc ndax dañ xam ne wayamkuruuna xayrul maakirin ndekete ki ngay xeexal xamuloo ko parce que dëgg ngay xeexal te dëgg mooy yàlla ki ngay xeexal du benn nit ngay xeexal xaqiida la xaqiida boobu nag boo gisee kenn mënu koo rey mooy ba rey waa ji xaqiida bi daf fii des te xaqiida boobu yàlla la àndal yonent yëpp loolu lañ doon woote yonent yëpp yàlla jëmmi sàngam amalu ko soxla li ci biir jëmm ji moo ko amal soxla li ci biir jëmm ji nag yow boo yaakaaree dem ba jëmm jooju ngay xeex nga rey dafay jël xaqiida boobu tas ko ci téeméeri nit yu yore xaqiida même ki nga rey ñu continuer li mu doon bëgg kenn mënu ko taxawal ku taxaw ci kanamam mu fagaagal dafa wax ne ci biir xutba gi ne dañoo bëgg a fay leeral yàlla yi doon na yit fi nuurullahi bi afwaay wa yaqballah bara am yow ne na bu ko bàyyi daan jàngale radiyallahu anhu dafay wax ne aaya bi lu ràññoo ngi ci waaye ki dal xel gi parce que mooy jullit yi bu leen tëdd nelaw ki ngeen a xeexat du tëddi waaye yéen bu leen tëddi te man yàlla mi leen di jàppale it boobu ma xel tëdd yi doon na daa iman istimraar yàlla boo gisee jullit yi loolu nag ñoom dañuy foog ne xeex bi dafa pare ñu dem tëdd te yow ki nga xeexat heure bu ne mun ci fexe bu mu lay faagaagale say doom yi muy jël di la yaral bu ci dugalee benn bu am njëriñ dugal na ci fukki yu leen di yàq su ñu dëggalee benn bokkate xam-xam ne dugal na ci fukki lo subaa nag yow mi bëgg a yàqu yaay seet la ca baax nga fexe mu jot la ca bon nga fexe di ko xeex mu génnee
waaye soo jàppee ne moom léegi de nangam ak nangam colonisation jeex na déedéet parce que yeew nit di ko jaayi jàmm loolu jeex na waaye nag dafa am loo xam ne moo gën a garaaw yeew nit mooy fexe ba li nga war a jëriñoo moom ko nga nekk seen bëgg ne ñu ñëw jël ko ci sa loxo nga topp leen force même buñ leen libéré yi dañ la xeewal moo gën xeewal la te nga bokk ak ñoom ndab li moo gën ñu ne la xeewi nañ la ba pare tàyyal la ngooñ xam nga ki la xeew ne la kañ lekk xeew boobu tiraanga la waaye ki la xeew ba pare nag ne la yow xeewi naa la waaye ngooñ ngay lekk loolu la ñuy def loolu nag li ñu ko teg yëpp mooy jox gi ñu jox ko gannaaw Alxuraan parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tàmbalee wooteel bi ci néew doole ñetti at amal nañ ko jox nañ ko alal ju ne mu wane ne sama aqida mu gënal sama àddina bi ngeen may jaay waaye dem na bay may ñi ko doon xeex ku ne mu lay may téeméeri gëléem indi bi ñàkk bi ngay dégg ci siira ñu la ko wax yépp daf du dajale waaye nit ñi moo jëpp war sax nit ñi moo jëpp war sax lu ne maye na su doon dajalee moomalal ay nit jóoru or lañ ko indi ci biir jumaa bàyyi day wax ci tafsir bi ne or bi dañ ñu jóoru bu boo toogee fii nit ki ci gannaaw du la siin mënu ko séddale ba jox benn dërëm yóbbu ko ci parce que dafa xam ne dafa am lu gën or te mooy nit ku deferu mooy indi yépp nit ku yàqu mooy lor yépp sëriñ Ñaŋ ñu ngi lay ndokkeel ci xutba bi di la ndokkeel ci yaatu dënn gi itam parce que lii luy ndamu Sénégal doomu soxna bu bàyyi ay maamam bàyyi ay judd ñoo def xutba ci benn nawle sénégalais loolu tiraanga ju rëy la am na ko xam ne lama ñëw sax mënul wax loolu te loolu ñàkk ak kañaan dong la parce que yàlla moom wax mbaaxal nit du la xañ sax mbaax te Cheikh Bamba li mu liggéey ci réew ko añaanul ne ko jàmbaar jërëjëf ku ko waxoon jàmbaar nga rek lislaam la ñor waaye ku lislaam ñor rek ñeme koo ñàkk ba jàmbaar kon nag bu génnee ci lan la ñu ko sant Ñas wax dëgg yàlla dafay joxaat jullit yi beneen force ne jullit yaa ngi gën di dajaloo jullit yaa ngi gën di xamante li leen yàlla may te loolu bu ñu ko xasee am téye ko rek kenn mënuñu gàllankoor li ñu gàllankoor yëpp mooy kii kër gi la bokk kii fay bi la bokk kii tijaan la kii murid la kii xaadir la kii laayal la waaye ñun ñëpp buñ fàtte ne inil kaafiruuna illaa fi ghurur ngeen yëg ni xéeféer yi xor leen rek moo tax ñu nekk seen biir rek danañ xool ñun ñi gëm yàlla nan la ñuy def ko mën a am nag bu ñu ko waxee ku ne dana am kër gi ku ne dana am néeg bi ku ne dana am lal bi ku ne dana am place waaye loolu moom nit ñoo am li ñu mën a bokk ñun ñëpp ñu dajee te lii dajale parti politique bi lii dajale l'islam bu bokk accord yi tax ñoom ñu mën a ànd ba adhéré wu ñaar fukki parti rek nangam raison yi leen mën a dajale yi dajale jullit yee ko kon nag buñ fàttee ku ne yaay kat ñu jox yàlla suñu bopp rek ànd gi yëpp yal nañu yàlla dimbaleen bopp pour bëgg macha allah kontaan nañ ci loolu bu baax a baax a baax yaakaar naa jullit yëpp bëgg nañ ndax firil nga nit ñi ne kiñ topp jar naa topp firil nga nit ñi dem kii li mu am dafa ko liggéey parce que tëdd nelaw mayul dara yéen yàlla Ibrahima dafa ne yàlla maa ngi lay ñaan wa min durriyati li nga ma jox nii nga jox ko sama njaboot yàlla def ko ne laa yanaalu ahdiya zaalimiin man du ma signé accord ak tooñkat bu ñu dee sa doom tey tooñkat yi man du ma signé ñoom de dañuy def li nga def doo ko jot ci li nga am waaye may doomu diw rek mayu kenn dara bàyyi day wax ne abnaaw saalihiina saalihuuna in aslamu mu ne doomu ñu baax lañ su fekkee ñu ngi ci lu baax mu jël alquran référence mu ne ndax yëpp yàlla noonu ba mu waxee yàlla def inna min ahli yàlla def ne innahu laysa min ahli innahu amalun ghayru saalih kii bokkul ci sa ñoom parce que dafa deful lu baax kon nit yàlla dañ koy jegee gi ñuy bokkee moom du deret jëf la te ñoom ñëpp loolu lañ doon woote waaye dafa def ba yàgg mooy wal ummatu qasdi fiihim an asuuqahum ila hadrati rabbika rabbul fi ilaahina mu ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn soxla rek laa am ci ñoom ñëpp ma jiital leen ba ci pénjam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma gaareel leen ne ko sa xeet bi nga doon rëbb jot naa ci ëndil naa loolu rek mooy sama jubluwaay ci xeetu Yonent kii de dogu ma la nu ngi koy jëfee moom. ci moom bi koy jëfee gi dafa yemul ci xet ci gémmiñ mais ci xol. xam nga wax buy jógee ci xol. waaw bu ko dégg xam ne jullit dëgg mi ngi nii. jafe na nag raar na trop nga gis un vrai musulman mu am. en tout cas fi ñu nekk nii suñu réew mi voilà ak âge bi mu toll muy wax ak cœur. wax baax boo xamante ne yàlla la. kooku
dafa xamoo maa ngi tuub sax pour ma wax. waaye dafa bokk ci tegginu suñu borom gërëm. adabul mardi mooy jàmm suñu borom gërëm. nga nangul ko. daa bokk ci tegginu suñu borom gërëm. adabul mardi waaw loolu taw fi yow la moom xol bu yaatu la xol bu set. xol bu set moo dama ko bëgg loolu macha allah. yaa ngi fi ak tëwër. sama xol daa fees. waaye wallaahi wallaahi yàlla na yàlla defal jàmm. mais borom ci ak jërëjëf sama xol daa fees. mu ne yàlla wilaaya mu ne nangul nitu yàlla mu ne wilaaya la ku amul cër ci wilaaya du nangul nitu yàlla parce que bu la yàlla joxul cër ci wilaaya doo nangul nitu yàlla loolu boo defee li maanaam Cheikh Ahmadou ko ci biir kon nangul nitu yàlla dafay tekki ne bokk nga ci ñoom bu la ci yàlla xaayoon xëy saaga leen rek ngay def ak xulóo fekk na li wax rek nag yàlla jàngee taw sa tool laa ci loolu rek waaye yàlla jàngee taw fii nii ku jël lu yem nii jox ko yàlla fii nii buñ ko lu yaa soog mën naa génne xaay bëri boîte de nuit yéen a wër côté bu ne te ay julli dafa moom. wallaahi ay boîte fii nii boîte de nuit boo fi. maanaam da nga sagal julli di sax. dëgg la fi nga ko def da nga sagal julli fii man su ma fi ñëwee bu may génn suba teel di ñibbi da nga naan fii àdduna gannaaw fii xamul ku la julli nga ñëw ko ci seen biir nga def si lu mel nii ay yooyu bu doon génn di am naqar bu wéeree fii da xolam dana seet. Mohamed yàlla na la yàlla dëgëral dal sa fan. yàlla na nga kawe ni asamaan ak yàlla mooy sa tur. la sant yàlla mayoon sa maam yi ci xam-xam ak wax ak yaatal yàlla na la may lu góor. yàlla nga njëkk ba nii say doom di ko doxal nga toog di leen ñaan. ni yàlla mu tax suñu ko gis nañ te yàlla ci yàlla may barab yi yaatu lool lool kontaan nañ macha allah kontaan nañ ci barab bi. kontaan nañ ci xutba gi kontaan nañ ci mbokk jullit yi fi daje ngeen baal ñaax asalaamaaleykum. Fatiha ñetti salaatul fatiha yi juróom-ñeenti yàlla def naa leen yëpp si naay ñaan yàlla may ñu defal ak àddina ak àllaaxira. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim